asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag fii di jumaay Cheikh Seydi Aboubacar Sy di jullee ayit bi nga xamante ni moom lañ doon julli ci tabaski bi tabarakallah nga gis surtout Seydi Hadji Malick ñoom ñëpp ànd tabarakallah Cheikh Ahmed Tidiane Diouf a ngi noonu mbokk yi ñoom ñëpp ñu ànd tabarakallah Seydi Ahmed Sy sama sëriñ ngi noonu doomu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin tabarkalla mbokk yi ñu ngi noonu taalibe Seydi Hadji Malick Serigne Habib Sy ibn Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi noonu Serigne Hassan Sy jàmbaari fakk tëdd gaa ngi noonu mbokk yi alxaaji man waaye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mouhamadoul Mansour mu ngi noonu tabarakallah ànd ak rakkam yëpp ñu ñëw fii nag ci jumaay Seydi Aboubacar Sy Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy Al Amin a ngi noonu tabarakallahu Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin mbokk yi nag gis ngeen ko photo yooyu maa ngi ko jëlee ci télévision bu mag boobu di Asfiya yi waaye mbokk yi mi ngi noonu Sidi ngi noonu tabarakallahu ak taalibi Seydi El Hadji Malick Sy mbokk yi daal Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mouhamadoul Mansour taxaw fa baayam bu tedd ba daan taxaw ànd ko rakkam bi Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy Serigne Mouhamadoul Habib ibn Seydi Mouhamadoul Mansour borom daara yi ànd ko tabarakallahu rakkam ñëpp ñu ànd ñëw taxaw fa seen baay daan taxaw di ñaan tabarakallahu loolu yàlla na ko fekk ay at yu bare bare bari ku ne amiin yàlla nga ci bokk alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV yàlla nañ ko fekkee déwén yu bare bari